xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD bu ñu sukkandikoo ci kawteef téléphone Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé day daan nañuy wax ginnaaw animateur bii di Pape Cheikh Diallo centre bii di Djiby Dramé ñu ko doon recherché ginnaaw ba ñu daal di koy jàpp ci Kër Massar bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu ñu jëlee ci Seneweb mbir mi ngi commencé jamono bi nga xamante ne enquêteurs yi daan nañu démantelé ab réseau bu présumé homosexuel ginnaaw arrestation Mamadou Gningue mii nga xam ni dañ ko cité woon ci mbirum artiste bii di Djiby Dramé comme koo xam ne nag moo nekk koo xam ni amaawam la exploitation de téléphone bi nag daal mi ngi am jamono bi nga xamee ni célèbre musicien bi nga xam ne nag daal moom mii dafa nekkoon en couple ak banquier bi woy turu Doudou Lamine Dieng moom mii nag daal lu jiitu loolu yi dafa waxoon ni Pape Cheikh Diallo dafa dénoncé Pape Cheikh Diallo xam le ni ñoom ñaar ñi kon ñooy nekk maanaam Pape Cheikh am nekkaaleem la ci interrogation boobee nag daal animateur vedette bu TFM bi daan nay reconnaître ni moom moo def mbir yi ñu koy toppee 12 arrestations daan na ci am au total ñoom ñi ñëpp ñu leen toppee li ñuy wax homosexuel placé leen en garde à vue pour association de malfaiteurs acte contre nature avec transmission volontaire de VIH/Sida ci li nga xam ne dañ ko doon jaarale ci ay rapports sexuels non protégés et mise en danger de la vie d'autrui kon ñii loolu la leen di toppee ci mbir moomee nag ba tey Mame Matar Gueye Jamra mi ngi prévenir li nga xam ni moo di le procureur nee na nag daal dina am ay pression de l'intérieur du pays et des puissances occidentales daal ni mais moom nag daal di wax daal esclandre de ce week-end daal di impliqué célèbre animateur Pape Cheikh Diallo bii ak chanteur bii di Djiby Dramé daan nañ nag daal continuer di indi ay kàddu ci réew mi affaire bi nag daal di mbirum homosexualité loolu yi nit ñëpp daal ci wax waaye ki nga xam ne moo di vice président bu Jamra Mame Matar Gueye de daan na ci wax moom mii nag daal fidèle ci principe yi nga xam ne am na ko daan nay prévenir le procureur de Pikine Guédiawaye Salou Dicko daal di wax nag daal ci prochaine étape yi nga xam ni moo concerné dossier yooyee ñu nekk nag ay personnalité publique bu ñu sukkandikoo ci défenseur des valeurs morales bi di Mame Matar Gueye Jamra neen nag daal dina am ay pression waaye nag maa ngi sàkku ci procureur bi nga xam ne moo di Ibrahima Ndoye muy procureur de la République ak ki nga xam ne moo di Salou Dicko ñu daal nag def preuve de fermeté ndax daal xam nañ ni nag dina am ay pression yoo xam ne nag dafay jógee à l'intérieur du pays et de l'international daal di impliqué nag daal ndax daal mbir mi dafa impliqué ay célébrité Mame Matar Gueye nag daal dinay wax nag daal mi ngi remémorer ab histoire boo xam ne nag daal 2009 la woon boo xam nag dafa suscité woon l'intervention du gouvernement français boo xam nag moo daal revendiqué woon des droits des citoyens à une orientation sexuelle ab grave accident boo xam ne moo daal di am dimanche 8 février 2026 ca péage ba Thiaroye ci banlieue bu Dakar le bilan provisoire fait état d'un mort et plusieurs blessés maanaam kenn nit ñàkk na ci bakkanam am nit jëlee ay gaañu yu metti lool ci circonstances exactes yooyu nag daal ba tey loolu yi daanañu établir ci lan la accident bi jógee dëgg-dëgg am minicar Cheikhou Chérif la boo xam ne nag moom mii wax nañ ni mooy origine boobu lépp dara muñ sukkandikoo ci journaliste bi di Omar Samba Diaw force de l'ordre nag daal ak service de secours yi daan nañu déployer ci place boobee pour rappel nag ab accident daan nay am dimanche le vendredi 6 février 2026 aux environs de 6 heures du matin dimanche 6 février 2026 aux environs de 6 heures du matin le minibus de transport en commun type Ndiaga Ndiaye s'était renversé sur le bas-côté causant d'importantes perturbations du trafic. Dernier trimestre de l'année 2025 a été émaillé de violences à l'université Cheikh Anta Diop UCAD de Dakar. Étudiants yi nag daal di ay grévistes ñu ngi exiger le paiement de leur rappel de bourse loolu nag daal koy suspendre leur mot d'ordre nag daal dans le but d'ouvrir des négociations avec les autorités en début février 2026 maanaam kon suspendre woon nañ boobu lépp grève nga xam ne doon nañ ko amal ngir ay waxtaan yu ñu doon amal ak ñi nga xam ne ñoo di kilifa yi ci début bu février 2026 waaye nag daal karité très médiocre des négociations yooyu nag daal moo tax kon ay manifestations daal di amaat daal sax ba nga xam ne moo di centre des ouvriers universitaires di COUD daal tëj li nga xam ne moo di restaurant yi président de la commission pédagogique de la faculté des sciences de l'UCAD Khadim Diouf nekk ci yenn ci leader protestation yooyu nag daal nañ nekkoon ci micro bu Sud FM ci dimanche bii nag daal ngir daal di wax ci boobu la mbir mun nag daal l'autorité ne comprend que la manière forte ce que justifierait la reprise des mouvements de grève c'est l'autorité même qui impose à l'étudiant d'utiliser la manière forte parce que quand l'étudiant vient pour négocier à l'amiable le plus souvent il n'a jamais eu un gain de cause ne nag daal ko autorité ci boppam ñoo jàngal étudiants yi ñu xeexee seen doole ndax saa yu ñëwee pour négocier def ko ci jàmm aku dal liñ bëgg duñ ko am
mun nag daal waaye bu fekkee nag daal dañoo jëfandikoo li nga xam ne nag moo di doole médias yi dinañ wax autorités yi aussi dinañ essayer ngir trouver nag ab solution mun nag daal kon ñoom ñi ñooñu poussé ngir nag ñu daal di jël yoon boobee syndicaliste bi nag daal nay wax ni moom mi solution efficace bi nga xam ne daal war na ko ci situation yi moo ñu daal di fay rappeler ci nu mu gën a gaawee l'entente régionale de Kédougou sud-est de la division nationale de lutte contre le trafic des migrants et pratiques assimilées DNTL daan nay déféré le 2 février 2026 ab ressortissant nigérian ci kanam procureur de la République près le tribunal de grande instance de la ville arrestation bi nag mi ngi am ginnaaw information opérationnelle buy signaler l'arrivée du village de Bayti Laye Kédougou ci ab jeune fille origine nigérien assimilée clandestinement à des fins d'exploitation sexuelle agent yu DNTLT yi nag daal daan nañuy dépêcher sur les lieux procédé nag l'interpellation de la mise en cause ci domicile am waaye tamit ci loolu ki nga xam ne victime ba fa la logé woon bu ñu sukkandikoo ci communiqué nag bi nga xam ne daal police daan na koy joxe audition bi nag daal mise en cause bi daan ne permettre ko ñu daal di leeral ab réseau criminel bu organisé wu boo xam ne nag daal ñoom ñi dañoo nekk ci ay réew yu bëree bëri Nigéria Bénin Mali Sénégal suspect bi nag daal daan nay avoué nag daal moom mi daan nay am ay xale yu jigéen yoo xam ne doon jëlee Nigéria pour lu toll ci 200 000 de francs CFA auprès d'un complice avec l'appui des collaborateurs basés à Cotonou et au Mali maanaam ay collaborateurs yoo xam ne kon ñu leen doon jàppale nekk ca Mali ak Cotonou daal di nag faciliter établissement boobee ngir na ñuy amal ay fausses cartes d'identité nigérienne ak carnet de vaccination pour permettre à la victime de franchir les frontières ngeen maanaam kon victime bi mën a jàll ci frontières yi ngir mën a dugg ci réewum Sénégal trajet bi nag daal nañ ko sécuriser ci ay relais au Mali avant l'arrivée finale à Kédougou victime bi nag daal nañ confirmer les faits daal déclarer nag daal être soumis à une contrainte de prostitution maanaam dañ ko forcer kon pour muy jaay boppam saa su ne mise en cause bi nag daal koy imposer ab dette boo xam ni xaalis bu takku la maanaam dette la xaalis bu bari la bu toll ci téeméeri junni boo xam ni nee na ko dama ko yoral dama ko war a fay mu daal di représenté nag li nga xam ni moo di frais de voyage yi plaignant bi nag daan na obligé de verser l'intégralité de ses revenus à sa propriétaire maanaam ki nga xam ne kon moo ko moom ba remboursement complet bi daal di mat ci boobaa nag daal kon moom mi ci condition yooyu lañ ko doon forcé di ko liggéeyloo muy jaay boppam di cagatu di fay nekk nag mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool xew ci réewum Sénégal. te dañ koy faral di gis lu bare bari ci réew mi li nga xam ne nag moo di dossier mbirum tubaab boobee di Pierre Robert dossier baa ngi gën a doy waar am na yeneen affaire daal yoo xam ne daan na ciy feeñ moom tubaab ba nag daan nañuy jàpp 14 ñoo xam ne ay complice am lañ ci réewum Sénégal ñoo ñi doon liggéey waaye moom nag la ca gën a doy waar mooy ñam doon tànn dañu doon soxla ñoo xam ne dañoo am feebar bii ñuy wax VIH sida pour ñu koy mën a wàlle di siq ak gone yi di leen vidéo buñ paree di leen chantage mbir maa ngi noonu abonné leen activé cloche notification bi ngeen aimé vidéo bi ngir dara bañati leen raw jërë ngeen jëf